mbokk yi télé bu bees ñi doon xaar agsi na Mansour TV télé Sénégal ñi nga xamante ni jotuñoo abonné ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné vidéo yi nga xamante ni ñi ngi ñëw ngeen mën ko am ci anam yu wóor. La ilaha illallah kenn du Seex Musa Rasulullah la ilaha illallah ya Rasulullah ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رسول الله لا Kucinan bandilan bang Tentu Seex Musa la Rombak ye jindam neji modige Koci wosi se layuyo ba Rasulullah Ya Zul Jalal Rasulullah Rombaria laje modige Ya Zul Jalal Ya Rasulullah Rasulullah Rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah Seex Musa ya Rasulullah ilah Rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah ya Rasulullah
Musa la ilaha illallah la ilaha illallah Rasulullah Musa Musa la ilaha illallah la Ya Rasulullah Jumlah la ilaha illallah la ilaha illallah Ya Rasulullah
mbokk yi télé bu bees ñi doon xaar agsi na Mansour TV télé Sénégal ñi nga xamante ni jotuñoo abonné ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné vidéo yi nga xamante ni ñi ngi ñëw ngeen mën ko am ci anam bu wóor